jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. kii du Kiné daal wax dëgg yàlla maa ngi si yow maa ngi say mbir de yend lu ma fa naan lu ma maa ngi say mbir bu baax a baax parce que yow sa traitement 2 ans ngi nii maa ngi koy topp waaw 2 ans maa ngi lay topp say mbir a dëgër rek moo tax boo gisee gëléem geeg xaar beeg nag yi ma la doon laaj fii yëpp sa chauffeur bi wax dëgg yàlla indi na lépp waaw ma ne dugal naa ko fu ma ko waroon a dugal daa fekk boo duggee xalwa jinne du lay traité génn. sëñ bi man de joxe naa bay bëgg a dee waaye gisuma dara. yow xar yeeg bay yeeg ginaar yi ma lay joxe est-ce que yow da nga koy lekk sax ndax boobu ba léegi boo ko fekkoon na nga ko si def sama ñaan gi dina nangu di. waa lii nga ma jox moom lii luy njariñam. léegi nag seetu bi jinne ma ko jox mu ne naa la ko jox góor gooy waxal rek tekk sa digganteeg moom bu mu la xool yow face à face nay xool seetu bi bu xoolee seetu bi rek dina gis ni di nga xees di nga njool di nga mool xam nga rek seeni terme lay utiliser waaw terme vagabond yooyu mool waaw tekk daal seen digganteeg moom waaw moom mu lay si xool parce que yow lépp luy tax da jigéen rek wala luy toogloo jigéen rek na ko yor waaw gratuitement nga ko am yow parce que gàtt nga amoo yaram ñaaw nga yow di nga boolee bëri. yow loolu nga wax sax est-ce que mën na nekk ndax man ku may waxantee la jël seetu bi tekk suñu diggante man kay maa ngi lay laaj lu tax kuy waxanteeg man rek manul jàkkaarloog man waxanteel ma waaye seetu bi rek la mën a xool wax ak man xanaa kay sama xalaat ne ñaangeewu ma noonu nag. yow est-ce que ginaar yeeg bay yii ma lay jox ba xam yaa ngi ma koy génnee sarax ndax li nga ma wax dara taxawus li ngay wax ci seetu bi moom mënuma see dëkk moom. Kiné yooyu war nga si mën a dëkk affaire yi tàmm la rek yéen a ngi nii greffage ku la waxoon nit mën na ko teg ci boppam tàngoor teg ci boppam te wéyeeg moom nga ne mënu nekk te pourtant nekk na de bu ngeen bëggee mu nekk na waaw xeesal yi jël sa yaram bi xolli ko def si bu mu weex waaw ku la waxoon ay jamono mënu nekk na yére yi ngeen sol am na sunu maam yoo xam ne bu leen waxoon lii jigéen na ko sol ñu mënul nekk te pourtant nekk na waaw léegi dox nag te gàddu seetu it mën na nekk waaw il faut kenn commencé rek yow boo commencé bu marché ñeneen ñu lamb ñëpp daan ma woo ñoom it tijjal seetu bi. sëñ bi waxaatal leneen la dul seetu ndax man duma commencé si lii moom manuma ko dem nekkul sax lu may man. Kiné yow kay teel ma seetu bi rek waaw teel ma seetu bi man sëriñ laa boo xam ne lu may wax da koy gis de man bokkuma ak boo yi xam ni internet bi leen siiwal de man bokkuma ak ñooñu man damay def nit lu baax mu dem jëli keneen indi. waaw man noonu la si yow rek la am blocage waaw yow say affaire dëgg rek ma am blocage nii mais jàppal rek waaw jàppal ma jàpp dina baax waaw yow tëyal ma seetu bi rek parce que seetu bi moom képp ku lamb waaw ba sa affaire dëgër ba dëgër jinne yi moom bi mooy lax paradise waaw lax paradise la ko jinne yi tuddee mu la ko joxee moom góor bu la si xool parce que seetu bi dalay déformé waaw ans yi ngeen di teg ak xef yi ngeen di teg ak ñoom kii nu mu tudd ci ongle yeeg ñoom ñëpp ngeen di teg kii si gën a gaaw kii góor bu ko xoolee rek moom dalay déformé waaw dalay defaraat beneen nit ngay doon waaw des fois sax gars yi ni ma seetu bi seen ku lay uri ay ni lay génnee. man daal man ndeke sama xaalis bi dama koy yàq rek ndax lii nga wax danga manuma ko fu ma jëm rek ànd ak seetu moom manuma ko. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.